waxtaanee fàggandiku gi ñeel ak waame di prévention ci wàllu inondation agence française de développement jaare ci fonds vert dafa baaxee Sénégal ab radar jumtukaay la di équipement boo xamante ni ñaari milliards cay dem dina maye nag ñuy mën a séenu bu baax jafe-jafe doole yi wàllug niir weeg lii di taw yeeg la muy àndal di wàllu intensité ndoxi taw yi ci diwaanu Ndakaaru ak Thiès boobu jumtukaay di radar ca Diamniadio lañ koy samp fileeg ñeenti weer mu yemb bu nu sukkandikoo ci cadre yi monsieur le directeur bu prévention gestion des inondations Madické Cissé nag. radar nag daf di jumtukaay bi nga xam ne tey danañu permettre balaa muy taw daañu xam taw bi nan lay tëddee daañu xam taw bi sax nan la war a toll. def di lu am solo ci ANACIM ndax dana leen permettre ñu mën a xam taw bii ñëw kañ lay ñëw ak nan la war a toll su boobaa yeneen service yëpp ñu mën leen a wax jóg leen jël leen seen matukaay ndax taw bi nar a wàcc comme ça ñu mën a jël suñu ay matukaay loolu la ñuy wax alerte précoce. Emmanuel Moreau bu entreprise Bowen nekk société bi nga xamante ne ñooy amal installation bu boobu lépp radar moom sax mu ngi ñëwaat ci caractéristique bu boobu lépp appareil. C'est un radar qui fait un radar la bu juróom jàpp juróom-benn kilo am na lu mu àndal lu koy aar radar la bu ndaw à peu près lu ëpp ñaari mètre ci diamètre mën a couvrir zone Dakar ak Thiès. couvrir du coup toute la zone de Dakar et des alentours. Michael Mané mooy amal liggéey yi ci boobu lépp site bi nga xamante ne moo war a dalal boobu lépp radar moom sax nag mu ngi ñuy xamal ne liggéey bi dina yemb laata date bi nga xamante ne moom lañ leen fixé. lépp luy travaux génie civil donc def nañ ko ba pare lii rek moo des mooy andi radar bi taxawal ko mu daal di 4 mois incha allah rabi dinañ ko war a mun a réceptionner.